Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. di leen santaat di leen gërëm ndaxte tey jii moom dañ doon waajal gàmmu gi gàmmu 2026 ñu jàpp ne ñii gàmmu ci dëkk bi di njaareem bari na wante da see am ay kër yu si gën a fés kër yooyu yàgg koo def lu mat wala bokk lu jege téeméeri at kër yooyu ñu ngi gàmmu ñu ne nag tey jii jot na dañ daan bind ay circulaire di yónnee wante jot na ñu toogandoo ñun ñëpp waxtaan ci ndax mu gën a ñoŋ ñu jàpp ne ñaari kër yi kat ku leen jël daanaka jël nga njaareem muy kër maam Alaaji Mbàkke Tànjang ak kër maam Cerno Kanji ñu jàpp ne ku leen jël kat jël nga ñëpp te ñaari kër yooyu ñu gis ne buñ fa duggee gis nañ am na gàmmuk sëñ Baye Alaaji Mbàkke Tànjang boo duggee ci biir tamit di nga fa fekk gàmmuk sëriñ Omar Tànjang boo demee ci kër maam Cerno Kanji gàmmuk ga fa gën a fés dañuy gis ne kat sëriñ Alaaji Cerno Kanji la ñu koy wax Baye Daara ñoo nañ ci waxtaane déglu leen ndaxte ku ci nekk am nga comité d'organisation am ku ko jiite ka jiite sa comité d'organisation ñëw wax la xewoon daaw lan moo ci doon sooxe ak ren ji lan nañ bëgg chef de service yëpp ku nekk di déglu ñu tàmbalee ci wàllum sécurité wax li nga xam te soxla nañ ko ci sécurité bëgg ñu yokkal leen ko wax li nga xam te soxla nañ ko ci wàllu cadre de vie muy wàllu nettoiement ak li nga xamante ne nii ci waxtu wi ñu toll waxtu nawet te inondation mën a am loolu aussi li nga xam te war nañ ko si def dinañ ko ci def ànd ci ak sapeur cadre de vie ak Sonaged sans oublier mairie ñu dugg ci leneen loo xamante ne nii nee nañ ci wàllu courant bi ñoom ñëpp ku nekk wax li nga xamante ne nii moo di bëgg-bëggam ngir ñu wàcceel leen courant bi wante fexe ba courant bañ a coupé ci bés ba mais li ci ëpp solo mooy ñu yombal ko ba kenn du fay loolu nag di bëgg-bëgg boo xamante ne nii kër diine yëpp ñu ngi koy wax kilifa diine yëpp ñu ngi koy wax ne courant bi daal nañ leen fexeel ba courant moom bu ñuy gàmmooti wala ñuy màggal wala lu mel noonu nañu fexe ba bu ñu fay loolu tamit joyal nañ ko dégg nañ ko dinañ ko jottali ñu ko war a jottali wante li jëm ci gàmmu gi incha allah Senelec jox na leen assurance boobu kenn du fay yeneen yi jëm ci saupoudrage wala désinfection ñu ne nañu doolelaat brigade d'hygiène ba li mu war a am ci produit na doy ba fu ñu war a pomper kër gu ñu war a pomper ñu mën ko pomper loolu joyal nañ ko jëme ci maire bëgg maire gën ci jàpp conseil départemental tamit gën ci jàpp ba fépp fu ñu war a pomper ñu pomper ko wàllu ndox mi ñu ne bëgg nañ ndox mi doy te ñëw ci waxtoom mooy bañ a bàyyi ba mu ne kët ne jonn ñu doog indi ndox mi wante nañ ñëw balaa mbir mi di tàmbali loolu seen o wax na ci te incha allah gëm nañ ne dana am saafara li si des jëm ci wàllu vidange assainissement ñu ne kat naam ONAS am na kat bëgg na wante am na fu muy sooxee bëgg nañ ñu gën a joyanti ndaxte daaw am na lu sooxe lu bari loolu tamit ONAS nee na dina ci bàyyi xel ba nga xamante ni nañ doon jëlee ay camion di ko yóbbu Cerno Kanji si gàmmu gi maam Cerno Kanji di leen fexe ba kër Alaaji Mbàkke Tànjang tamit gàmmu gu fa am ñu fexe dugal fa camion wante loolu ñu si woowaat maire camion yi mu yor camion vidange mu jàppale ONAS ngir liggéey boobu gën a mën a yomb wante bu ñu gënee mën a kii nuñ koy waxee sax gën a mën a yokk jéego ba dugg biir Médina Tànjang ñu dugg biir Médina Tànjang ONAS dugg fa service d'hygiène tamit dugg fa
loolu ñu ngi koy sàkku. am loo xamante nii jëm na ci wàllu matériel boobu ak waa DMTA lépp loo xamante ni mën nañ ko ci jàppale incha allah loolu dinañ ko def. ba jëm ci wàllu matt mi nañ leen ko yombalal loolu Eaux et Forêts joxe na ay garantie que bépp demande bu mu jot dina ci indi yombal képp ku dugg ci tamit pour lii ñoom dinañ ci indi yombal li jëm ci biir département bi yëpp daal incha allah yombal gu ci am dinañ ko def. li nga xam te ni ci wàllu santé la wax nañ ko le médecin chef wax nañ leen dispositif bi nekk nga xamante ni poste de santé yi wër fi activités yi di am yëpp ñoom ñëpp ku ci nekk di nga jot information bi di nga jël matukaay yi ba képp kuñ fa war a yóbbu ngir jël la en charge dinañ la jël en charge. li ñuy jàppale tamit ñi gàmmu ñëpp jëm ci wàllu dund muy denrée yi appui en vivre ki yor mbir moomu ci biir région bi dégg nañ ko monsieur Faye wax na ci ñoom ñu ngi ci nekk di liggéey ngir génn liste yi génn quota yi njaayeen nag ñoom ñëpp ñu ngi sukk toog di xaar wante incha allah daal am nañ ci yaakaar. laata gàmmu gi di yëg si une semaine avant fan nañ ci toll bu ñu demee ba mu des 3 jours ndax lépp yemb na et on va continuer comme ça di saluer aussi la présence su Croix-Rouge nga xamante ne ni service la boo xam te ni day accompagner état di jàpp population yi bu baax a baax. kon ñoom aussi ñi ngi rafetlu seen présence di saluer waat tous les chefs de service yi fi nekk di nuyuwaat kilifa diine yi suñu kilifa yi toog di rafetlu jotaay bi di wax ne jotaay la boo xam te ni jotaay bu ñu bëgg la ñun suñu jëmmi bopp di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi ñaanal suñu kilifa yi nekk suñu kanam di ñaanal Baye Daara suñu borom wéral ay cëram yàggal ko suñu kanam noonu lañ koy ñaanalee sëñ Habib noonu lañ koy ñaanalee sëñ Baye Mbacke Tandiang noonu lañ koy ñaanalee sëñ As noonu lañ koy ñaanalee képp koo xam te ni kilifa nga nekk suñu biir sëñ Mamadou ñu ngi lay ñaan yaak ñun sëñ Cheikh ngeen ñaanalaat ñun tamit ñaanal état kilifa yi tamit ñaanalaat état ndaxte ñi ngi dugg ci nawet na doon nawet bu barkel waaw am jàmm loolu daal mooy li nga xam te ni moom lañ doon bëgg a partager ak yéen di rafetluwaat jotaay bi laata ñuy yëkkate jotaay bi sëñ Samba xanaa ñu dellawaat kàddu yi kilifa yi ku ci nekk bu fekkee ne am na lu mu siy sànni rek mu sànni ko suñu ñaan mën a yëkkate jotaay bi. di gërëm ñëpp rek chef de service aussi ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp ci seen discipline ak seen yar ñaan yàlla yokk seen grade sàmm leen di ñaanal ñëpp rek. waaw loolu daal lañ amoon lu ñu ci wax di ñaan ñu teewee ko déwén yu bari préfet yàlla fay la ndax sa liggéey rafet na te ku baax xol nga parce que bu sa xol baaxul lu bari doo ko mën yow nag yàlla da daa ubbi sa xol baax moo tax yëpp nga mën ko yàlla yokku la bàcc yow moom yaay njaareem xam li fi ne yaa ko xam yow yaa xam lépp waaye kër maam Mbacke Tandiang ak kër maam Thierno Kandji li ñuy jegeyoo mosuñoo toog bekku benn jotaay di waxtaanee gàmmu gi c'est la première fois walaay ku nekk da daa nekk ci xam rek doxal la muy doxal ak njabootam waaye dañoo delloo siwaat ci yonent bi mu jógee Makka dem Madinatul Munawara dafa fekk ñaari giir Aws ak Xasraj daawuñ laale ñun nag loolu daluñu ndax jëlante nañ ay soxna amante nañ ay njaboot waaye bis booba yonentu jël ñaari xeet yooyu seexale leen benn la leen yàlla dafay wax ñooña ne leen wazkuru ni'matallahi aleykum wazkuru fàttaliku leen ni'matallahi xéewalu yàlla aleykum ci yéen gis nga wazkuru ni'matallahi aleykum ñetti baat yooyu ñun tam daf ñoo tënkaat tey lii xéewal la goo xam ne du ñu jóg mukk ñu ñaari famille di ko fàttaliku ala kulli haal ndax lu neex la ci ñun de lu neex la ci ñun sam pap sëñ Mamadou moomu nga dendal bu waxee ci turu maam Thierno Kandji wax ci turu maam Mbacke Tandiang doy na sëkk loolu la ñu fekkoon mag ñi jëmbat ko ci diggante yi te xale yi ba ilaa yawmina haza gisuma ku dindi li fi mag ñi defoon man ca kër ga laa dëkk kër sëñ Habib Kandji fa laa dëkk sama papa Thierno Kandji Baye Daara sama wayjur la xaqan damay toog moo may wax ci sama wayjur man lu ma xamul
waaw ak qualité yu mu ko nawee ak nuñ jaxasoo woon ñoom ñaar waaw ak yeneen yoo xam ne mënuñu ko wax sax ci mbooloo waaye defaat nga ci famille bi loo xam ne mus ci am léegi mu am 50 ans waaye tey ñu ne gàmm moo jot ñu ne kër maam Mbacke Tandiang ak kër maam Thierno Kandji ñoo bokk ci benn salle autour d'une table waxtaane la ñu ne gàmm loolu moom musul am réussir nga loo xam ne faaw ñu wax la ne la lii nga fi def mu te nag sàkku nañ ko ci ku ne ay nit daanañ nekk fi ñu fëgg leen ne leen gàmm gi ñu ne ñun màggal gi lañ tal dëgg la waaye ñun ñoom bu ñu talee màggal gi ñun gàmm gi lañ tal de kenn ku nekk ak li nga tal waaw ku tal màggal it tabaarakallaa ñu ñëpp màggal lañ tal ndax dañuy dem waaye gannaaw bu ñu talee màggal gi tam ba pare gàmm gi dañ koo tal aussi te dafa rëy ci ñun suñu kilifa yi da nga leen a fonk ndax xam nga li dëggal kàddu googu maam Serigne Touba radiyallahu anhu bi ñu ko laajee ci mbiram dafa wax ne man mahabbatiyal muxtaaru sayidina xubbil maganima wal ahlina wal walada maam Serigne Touba radiyallahu anhu dafa wax ne man aw mag bëgg génn bëgg laa am te bëgg naa ko yonent bi mu ne bëgg gi ma bëgg yonent bi tax na bëggu xubbil maganima bëgguma koom wal ahlina bëgguma ay doom ay ñoñ muy ay taali bi nga koy tuddee wal walada bëgguma ay doom bëgg gi mu bëgg yonent bi mënu koo permettre mu koy àndali ko muy bëgg ay koom wala muy bëgg ay taari bi wala muy bëgg ay njaboot bëgg gi daal genn la moom maam Serigne Touba radiyallahu anhu jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw pour wax la ne la lii bis gënu koo rëy ci ñun wax nga ne yow itam bis gënu koo rëy ci yow waaye li may wax yëpp feeñal mbégte ñaari kër yi la ñun ñaari kër la ñu ci ay buntu kër waaye benn kër la ñu itam tabarakallahu ci baatin waaw Serigne Omar mii sama kilifa man day def fu mu daje ak Serigne Habib ñu war a wax daf koy wax ne ko yaay sama mag yaay sama kilifa kàddu gi mi ngi noonu te loolu la fekkoon ci mag ñi maam Thierno Kandji ak maam Mbacke Tandiang maam Mbacke da doon dox di dem Màkka dox na juróom-ñeenti yoon ak tànkam dem Màkka bi mu fi nekkee ak maam Thierno Kandji lu ñu mës a yëkkati ci cëru diine ñu ñëw fëgg ko day wax dem leen ngeen jox ko Thierno Kandji ndax Mbacke Tandiang moom toogut li may wax Serigne Habib Kandji da koy wax di ko seede sëñ Habib rakkam bu mbokkal ndey ak bàyyi moo jur sama soxna dama daan toog mu di ko seede rus naa di leen sosal wala may wax loo xamante ne nii du noonu maa ñi ngi lay sant dal ala kulli haal du ma wax ci turu kër maam Mbacke waaye ci turu ñaari kër yëpp ñu ngi la ciy sant ñu ngi rafetlu taxawaay bi di ñaan yàlla itam nga doon ministre de l'intérieur joomaay mais ba muy nekk njagañaaw ak mbuur di jàng ku nekkoon da ngay xëy dëkk ca palais bee danaan amin yàlla baax na waaye nag yàlla baax na waaye yàlla amul lu mu tële yàlla xaadir la ala kulli shay yàlla amul dara lu mu tële yow ak sa adjoint bi yàlla na yàlla yëkkati leen yëkkati gu kawe te yëkkati gi wàcc bañ cee topp defal ko Ibrahima Fall mi fi nekk di seen kilifa ak mboolem njaboot yëpp ñu ngi jégalu kàddu yi chef de service yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm muy police gendarmerie eaux et forêts ak ki yor wàllu faj mi. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.